waaw li ma la nettali woon ci histoire bi mooy ne dama nekk xale nekk ak sama papa ku ma jox ci famille ñu bañ foofu rek duma ci ma sori ba xaw ma mënuma comprendre waaye sama papa dafa amoon ñaari ki ma tuddee ak keneen ku ma jox ci ñooñu ne duñ ma téye sama papa rek téye ma mu jógee dafa amoon benn xarit naar bi ibbi woon bitik su ma ñëwee jox ma ñu di ma téye ma nekk ak ñoom bu pause amee mu ñëw defaral ma lekk bàyyiwaat ma foofu may dundal loolu sama papa ñu nekk noonu maanaam moom muy taw man naa ne muy taw man ak sama papa boobu perméable yi jar bu bula bi boo xaw ma 150 la doon jar xaw ma 100 francs mu muuree ma ko taw bi di dal ci kawam ñu dund loolu sama papa da doon dem ci restaurant yi bu demee bu ñu añee ba pare li des noonu mu di ma ko jox sama papa yalwaan nag jox ma lekk loo xamante mën naa ne taxaw fàttaliku ko may dund ak moom ba nit ñi di commencé di wax ak ay mbokk sama papa ñu jël ma nekk ci kër gi léegi paa bi ma jëloon gaañu mu wax sama papa ñoo bokk mu gaañu léegi ba mu gaañoo ñu naan bàyyi ji la xam nu ko waxee moom it benn paa takku ko paa boobu ba mu ko takkee sama papa ki ma yar moom it di dem si luuma yi dafay fanaan man ak paa bi ñoo fay nekk paa bi di ma tëddee di ma def lu ko neex te du ma mën a wax ndax boobu it gisuma ndey gisuma papa sama papa gaañu ma nekk ak moom noonu ba benn doomi meer bi bett ma paa boobu ne di bàyyi jit la moom it di ma def noonu ñoom ñaar ñëpp rek gaañu ne ba paa bi ma ëmbal paa yi jit la ëmbal ma jiñ ko benn borom vélo ba ma ko jiñee borom vélo boobu ma expliquer ko lépp doom di juddu indaalewul bakkan gaañu comme ma ne li may dund te su ma leen expliquer leen ndax ñu ngi ma doon giseel ne man doomi for laa di ma gisee ay kàddu yoo xam ne du ma mën a comprendre bu heure añ jotee dañ ma doon roodloo ay bërugo balaa maa pare añ bi jeex maire bi di ma doon yónni ci ay exemple mooy gardien su ma yónnee ci ay gardien ñoom it dañ ma doon baaraam laa ko mën a wax ma dund ko ak ñoom après nag man mun a comprendre après may dem comme man dama bëggoon wëy may dem ci sumb yi yàlla def ba may dem ci sumb yi terewul maa ngi mën naa ne taxaw ne maa ngi doon def loo xam ne neexul suñu borom di jaay sama bopp waaye su ma ñëwee maa ngi doon joxe dépense te xam nañ ne liggéeyuma aw ma fu ma ko jëlee ñu bàyyi ma ci moom mën naa ne dañuy wax ne man juruñu ma dañu naan ma dund loolu te yàlla def ma dugg ci cagatu avant cagatu bi ma xam ne fii ni ma dugg baaxul yàlla may ma borom kër ma dem sëy ak kooku maa dem joxe la ma takkee tey mu takk ma dund ma amoon ñaari bant mu dund fa lu métti après ma tas ma nekkaat ci kër gi te xam nañ ne man carrément liggéeyuma xëyuma gontu man may joxe dépense te dañ ma gëmloo woon ni sama yaay dafa dee après ma dem ba ci biir ma gis sama yaay xam sama yaay ma amee ak moom benn een am ak sama mbokk benn een may dund lu métti bu ma mënta wax maanaam dund naa viol dund naa maanaam mbedd bëgguma ku ma dimbale ngir xaalis bëgguma ku ma dimbale ngir leneen waaye man dama am een ak sama famille mooy ni dama dund loo xamante ne mënuma ko expliquer kenn duma yàkkamti guddi jot wallaay ni duma yàkkamti guddi jot ndax fu guddi jotee sama rongoñ day tuur
léegi ma dund loolu yëpp dund naa maanaam ba tey ni ma lay wax ni aw ma bànneexi àdduna aw ma bànneex bu mu mën a dund ndax événement da doon jot nit dañuy jëndal seen doom yi yëpp tabaski man duñ ma ko jëndal xaw ma ko ba jonn tey xaw ma loolu maanaam li ma dund du ma ko bëgg di maanaam lu bëri loo xamante ni du ma mën a expliquer lépp terewul sama yaay xam na ne man liggéeyuma xëyuma gontuma te wallaay nii day toog dina naa ko jox ma te xam na ne liggéeyuma xëyuma gontuma moom xam na ni man carrément cagatu laa doon def ma dëdd loolu yëpp waaye terewul ba tey ni ma lay wax nii su ma ko joxul man sama yaay te bokkuñu fu ñu nekk dam may laaj samay famille papa xam nañ ne man cagatu laa doon def may laaj ku ma dimbali te yàlla rek a tax maanaam yàlla dalay nattoo waajur yoo xamante ni dëgg la yaay dafa foor ku ne xam ne yaay dafa foor waaye dama dund loo xamante ni du ma mën a wax mënuma expliquer kenn sama kaa man dund naa naqar goo xamante ni dama dem ba am ma tere sama bopp maanaam li nekk sama bopp bi maanaam mënuma comprendre samay doom dama leen di taaj wax leen samay doom kenn ki 6 ans la am kenn ki 9 ans la am te dama leen expliquer lépp maanaam dama am problème bu bopp te man xam naa dama am problème bu bopp xam naa li may dund man te jigéen laa mel naa lu ma neex jigéen bu ma dàqul dàqoo ma waaye li nekk sama bopp bi dafa bëri moo xam ne du ma ko mën a expliquer ndax réseaux sociaux la xaw ma nu koy internet la waaye maa ngi dund loo xamante ni wallaay bu ñu nootee tamit fekk sama àdduna jaxasoo wala bu ñu nootee seen kër sama àdduna jaxasoo te kenn teguma ko lu du waajur may wax ne ñii di xaw ma sëy la woon xaw ma woon lan lu mënti doon waaye doom nawle la doom lu mu métti noo jotee sa borom kër war nga mën a gestu sa doom li may dund yëpp yaay ju ma jege yaay ju ma waroon a jege aw ma ko te benn doom si ndey laa benn doom si baay ñëpp teddu ma kër gi ma yor mu tey su ma laajul dépense ndax sama ñaari doom a ngi sax avant samay doom maa doon jënd ceeb ak jënd diwlin te xam nañ ne liggéeyuma xëyuma gontuma timis 5 heures laa leen di tàggoo timis laa leen di tàggoo ne ne maa ngi de balaa maa ñëw fajar kon xam nañ ne carrément man fi ma nekk xam nañ ko te dañuy wane ni juruñu ma ñi ma nekkal ci biir kër gi bu ñu présenté dañ naan kii sama yaay moo ko yar kon génne nañ ma ci famille man soxla ma dërëmi kenn waaye li ma soxla mooy ni am na indi sama waajur am na indi sama mbokk yaay sama mbokk papa waaye dafa am loo xamante ni moo nekk sama bopp bi ku ma ci dimbale te yàlla tax soxla ma dërëmi kenn ma di ko waxaat maanaam sama bopp bi moo am problème ma bëgg ku ma ko dimbale te yàlla tax maa ngi dund loo xamante ni dund naa viol te du ñooñu kese mën naa ne dund naa viol ñoo xamante ni mënuma comprendre ñi ma gënoon dund viol deene mënuma wax sama problème am naa doom te xam nañ ma samay doom dama expliqué leen sama cas tey lii tax ma duggoon si sëy dama ko nga sauvé ma waaye sëy boo xamante ni gisoo benn mbokk gisoo benn famille ma dugg si comprendre ma mënuma comprendre wallaay ni nit gënuma baax waaye dama amul ni ñu koy waxee dama mënut a am awma li nekk sama bopp bi dafa bëri loo xam ne mënuma ko kaal lii nii mën naa ne coof la rek coof kese la coof te wallaay su ma waxee àdduna bëgguma tax si mbokk waaye dafa nekk sama bopp bi mënuma comprendre maanaam du ma mën a expliquer kenn li tax may coof nii maanaam ku ma mën a dimbale
ma wax li ma lu nga xamante ni mënuma comprendre wax li nekk si man li ma mën a génne loo xamante ni dama ko cof nii waaye li nekk sama xol bee nii bu dee ak waajur day dal wala yaay ak doom de yaay day amel ak doom sama yaay ba mu suuraale woon na ni nga am benn doom xamu ba lekk na wala naanoo viol bi garaawul mënuma comprendre yenn saa yi damay toog kenn rek moo ma mën a defal koo xamante ni tey ci ma ko gisee ci internet damay delloowaat du ma nëbb sama dëkk muy Mame Ndiaye Savon soxlaw ma dërëmam waaye damay gis après lu muy def rek après damay soulagé wu damay nekkaat waaye wallaay ni bu 5 heures jotee wala après bu ma gisee lekk xaw ma kañ la damay maslaa ndax bugguma samay doom samay nawle lañ expliqué naa lépp waaye bugguma samay doom souffrir ci benn àdduna te wallaay ni xeme jënd naa ko pour xaru waaye su ma xoolee samay doom rek man ne man su ma xaroo tey samay doom ba dinañ li may dund ba duñ dund lu pire duma comprendre idée laa si soxla idée ak nan laa war a def ba dama war a génn kër googu noonu pour mën a nekkaat wala man te su ma génnee nekk fan laay nekk ak samay doom bëgg naa jël sama yaay nekkut ak man sama yaay nekkut ak man te gëm naa ne sama yaay nekkut ak man de waaye moom li may dund amaana ni moom mu ngi dund pire ndax xaw ma lu muy dund rek moom nekkuñu damay woo wax ma soxlaam su ma ko amee faj ko su ma amul damay mere man sama yaay su ma ko fajalu soxla damay mere yenn saa mu laaj ma dara ma ne ko yoruma day foog ne damay jox keneen di ko bàyyi danaan ma yaa ngi jox ki la yar nga bàyyi ma te wallaay ni bugguma cagatu di ko ko jox bugguma ko jox lu am samay doom dañuy jàng daara lañ nekk dañuy julli dañu ko def amaana defuma ko de waaye samay doom dama leen ko du jàngalal te bu gis samay doom da nga naan ñii maa leen jur wala juruma leen waaye moom su ma laajee sa fukki dërëm ma ne ko awma ko sax day mer te bugg te mooy sama diggante ak moom ak samay mbokk papa samay mbokk yaay te dama doon dem ci ñoom sax ñu li ma dàq samay mbokk yaay day ma doon dem ci ñoom li may dàq ñu gëmloo ma sama yaay teen te xaw ma lan mooy problème bi te man amaana bu dee ñoom ñu sama yaay da leen def benn affaire bu métti wala sama papa man defuma leen ko sonn naa muñ naa mënatuma muñ xaw ma ba tey mënuma am bànneex musuma cagatu ba lekk ci fukki dërëm musul am musuma cagatu ba jënd ci yére dama koy jox ay nit ñu ma tane ma jox leen ko wala ma jox ko ñoom liñ soxla ma jox leen ko xaw ma mënuma xam problème bi mënuma xam ma leen di laaj fu ma mën a jëndee soxlawu ma dërëm yi kenn wax naa leen ko waxati ko xam nga lu ma soxla ku ma mën a conseiller nan laa war a def sonn naa maa ngi nekkee naqar te mënuma xaru ndax samay doom ndax bu ma xaroo samay doom fuñ jëm waaye dama leen a cofaal rek histoire la bu nekk ci man soxla dem naa ba bañ góor comprendre ma